أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيد الوجود العالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وحق قدره ومقدار العظيم. يا همة الشيخ واحضري لنا بهذا المعذر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بالسفر. ربي سهل الصدر ويسر الأمر واعلن عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk ñu safoo duñu seetaan fii ci chaîne bi nga xam mooy Al Mubashir TV ci suñu jotaayu alquran. tey nag ñu am mbégte teewaat fii ngir ànd ak yéen ci suñu beneen it tomb di leen wax ne it na ngeen di abonné wu ci chaîne bi te partagé li nga xamante ni mooy vidéo bi te same ko ànd ak commentaire yi ndax loolu mooy li mooy lu yaatal li nga xamante ni mooy liggéey bi. tabarakallahu ci li yonent sallallahu alayhi wa sallam ne awnullahi fil abdi maadaama abdu few naa xii, ndimbali yàlla ci jaam bi feeg jaam bi mu ngi dimbale moo ki jaamam. te alquran wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wa udwan. dee leen dimbalante ci mbaax ak ci ragal yàlla, bañ a dimbalante ci noonoo ak ci mooy yàlla. tey nag suñu temu tey ñuy waxtaanee simul kibri wal ajf, mooy rëy ŋàññ ak rëy ak bëgg ku la himtaan def kimtaan bëgg ku la ci naw. loolu lan la ci yàlla wax ak lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. mbokk yi ñu seetaan yi, mbokki jullit ñi, ñun ñépp gannaaw sant yàlla ak jullit ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wax ñépp ñu ànd ragal yàlla. ragal yàlla nag ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. ragal yàlla mooy topp ndigalu yàlla yi ak bàyyi tere yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala tere nañu ko ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci ñu ko yàlla bëggee ak nam ko gërëmee, waaye du ñun nuñ ko bëggee ak nam ñu soobee. ñun ñépp ñu bokk jaamu yàlla nag nga xam ne yàlla rek mooy suñu borom. jaamu buñ koy jaamu mooy jur njëriñ, ñàkk koy jaamu mooy jur lor. bon mbokk yi nañ bokk ragal yàlla. tey nag tomb boobu leneen la ci yàlla wax ak lu ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. yàlla nga caay wax yonentu bi ne ko wàcci xal sa mbagg ci ñi nga xamante ni yaa ngi ànd ak ñoom ci ay jullit lañ, ay ñu gëm lañ. mu nga wàccee sa mbagg ci ñoom, bu leen wan ak li nga xamante ni mooy ak daraja, waaye bu leen wan it ak maqaama boo xamante ni féet nga ko. yàlla nga koy wàcce alquran ne wax fi janaaka liman tabaaka minal mu'minin, mooy wàcceexal sa mbagg suufeel te bul rëy leelu ci seen kaw, waaye bul uñi benn li nga xamante ni mooy bëgg ñu la ko xéem, ndax it loolu nekkul lu jur njëriñ. bon yàlla waxaat ci alquran ne wa xaaba kullu jabaarin aniidin, yàlla perte nee na perte ñeexal na képp kuy rëy rëylu wala ngay am fittu di rëy di bëgg ku la naw ci li ngay def. mu ne kooku perte ñeexal na ko ci lu mu doon def. yàlla waxaat ci alquran ne yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, inaa xalaxnaakum min zakari wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. yàlla wax ci saar ba ne surat xujra ne yéen nit ñi, bon baxut góor baxut jigéen, nit la waxat. mu ne yéen nit ñi, xam ne maa leen bind leen def leen ñi góor ak jigéen, waaye it ma def leen ngeen nekk ab giir sama peuple, def leen ngeen nekk ay giir, wutee ci ay langage, wutee ci ay melo, wutee ci ay couleur. waaye nag na ngeen xam ne lu ma namm ci loolu yépp li taarafoo ngir ngeen xamante seeni biir, ngir ngeen àndoo, ngir ngeen jàppalante, ngir ngeen fonkante, ngir ngeen yërëmante seeni biir, ngir ngeen dimbalante seeni biir. looloo tax man yàlla ma def loolu. waaye nag inna akramakum, naka ka gën a màgg ci yéen wala ka gën a tedd ci man al atqaakum, mooy ki gën a ragal yàlla. bon ki la gën a ragal yàlla kooku mooy ki la gën. waaye ragal yàlla ci tamit mooy topp ndigalu yàlla yi ak bàyyi tere yàlla yi te jaamu yàlla kese te bañ koy wutal bokkaale sa topp
santaane yi bàyyi tere yi mooy li nga xamante moo ci yóbbu nit ka yàlla ngay waxat ci alquran ne inna lazina yastakbiruna an ibadati sayudxiluhum jahannama daxilin mu ne ña nga xamante ni dañuy rëylu di wane na man nii laa mel nii laa toll sama daraja nii la toll waaye ñooñu nang ci sama di ko rëy ci sama kaw jaam yi di aj seen bopp di suufeel ñenn ñi mu ne ñooñu na nga xamante ni safara mooy seen jubluwaay yow mii rëylu ne man nii laa toll am am ab imam laa wala ab ustaz laa wala ak médecin laa wala ab colonel laa wala ab ministre laa wala ab député laa wala ab président laa lan la foofu lan la fiñu ci yow lan mooy li nga xamante ni mën nga ñu koy wan ci yow ci loolu lu dut benn ndombal tànk lu ñëpp taxaw ne kii teg nañ ko fa loolu taxul nga jàpp ne yàgg nit ñi déedéet wàcceel sa bopp maaseel ak nit ñi ndax nga nekk koo xamante ni da ngay jëriñ doomu aadama yi te it da nga nekk koo xam ne da ngay noppale bon nit ki wartu rëylu wartu foog boppam ak ci kawam na man nii laa foo toll mu ne nii laa toll dangat bi la am ana yow yaay kan yow mi nga xamante ni sa juddu soo niw la sa dee sa juddu liir la sa deeg niw la waa yow mi nga xamante ni du dara ndax ay méddi nga yow lan nga war a rëylu ci kanam bon nañu moytundikuloo ndax rëy amultu njëriñ yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yadxulu janna man kaana fi qalbi misqaalati min al kibri koo xamante ni sa xol ak rëy mu ngi ci kooku yenentu nee na du dugg àjjana lu tolloog sarra mooy pepp suuf wala lu ko gën a tuuti sax ndax nee nañ bët yi duñ ko mën a gis waaye lu tolloog loolu bu nekkee ci sa xol nga loolu kooku du dugg àjjana yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yenentu bi ne ñetta ngi nii duñ dugg àjjana ñu ne mu ne kan mu ne laa yadxulul janna baqilun wala jabaarun wala sayil mamlake mu ne ki nay du dugg àjjana ki rëy du dugg àjjana ki utin bu baaxut bu lew bu jiwut kooku du dugg àjjana moom ñii duñu dugg àjjana yenentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ma saadallahu habdan bil afwi illa isan wa ma tawadau illa rafaahu yenentu sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla du dolli ci jaam bi jéggal lu daf ko yërëm bon yow mi jéggulu yàlla sa jéggal googu doo ci am lu ak texe nga cay jëlee bon jaam bi fu mu toll dafa war di jéggulu yàlla ñaareel ba kuy suufee yàlla yëkkati la ndax yenentu bi nee na man tawaada lillahi rafaullah yow mi nga xamante ni dangaa bëgg yàlla yëkkati la bon na nga suufee sa bopp na nga woyafal sa bopp waaye it na nga bañ a rëy na nga bañ a xut ak kéemtaan ndax yow mënoo xamoo dara xamoo mënoo ndax kattan yàllaa ko moom laa hawla wala quwwata illa billah kattan gi nga yore yàllaa la ko jox bu ko roccee doo dem bon li ngay ndamoo loolu amoo dara loo ci xam bon li la war mooy nga fexe suufee te toroxlu jublu si sa borom jaamu yàlla bëgg jaamu yàlla yi fonk leen yéene leen lu baax jëflanteeg ñoom koo ci tene ci wërsëg nga dolli ko ci li nga xam koo gis nga mën koy gindi nga gindi ko waaye it maase ak moom bañ koy jàpp ak rëy loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li gën moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi inna rabbakum wahidun na ngeen xam ne yàlla kenn la seen borom kenn la inna abakum wahidun seen papa kenn la muy aadama la fadlan lil arabi wala ajamin wala lil ajamin ala al arabin wala lil ahmarin ala al aswadin wala lil aswadin ala al ahmarin illa bit taqwa inna akramakum inda allahi atqakum kooku bay xaq yi moo ko solo yenentu bi ne yéen nit ñi bon baxut kenn mu ne na ngeen xam ne seen borom de kenn la mooy yàlla moom rek lañu war a jaamu seen papa kenn la mooy ci aadama ngeen soqe koo nit mëntu soqe ko lu dul ci aadama ba ne aadama waaye nag ngëneel amul ci arab bi ak ci ajam bi arab bi gënul ajam arab mooy ñi làkk loxo bi ajam mooy ñi làkk lu dul arab buñ ko waxee lépp ci lañ bokk mu ne kooku gënul waaye kii làkk lu dul arab gënut arab bi ku weex gënut ku xonq gënut ku ñuul gënut ku xonq ki gën daal ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ci ki gën a ragal yàlla kooku moom la yàlla wax ne kooku mooy ki ma ragal alquran de wax ne man yu saxa su'a nafsihi fa ulaika humul muflihun képp koo xamante ni protéger nga sa bopp ci bañ a rëy wala protéger nga sa bopp ci nay bañ a nay te bañ a rëy
bañ a wut kiimtaan kooku bokk na ci ñi nga xamante ni al muflih mooy ñi nga xamante ni yàlla nee na ñooñu texe ñeexal na leen. Yonent bi nee na xaslataani laa yatimaan fil mu'min mu ne ñaari jikkoo ngi nii dajee ci ku gëm yàlla mukk. ki gëm yàlla ñaari jikko yu dajee ci moom ñu ne ko Yonentu ban ak ban la mu ne albaxiilu wasuul xulqi mu ne ku nay ak ku ñaaw jikkoo kooku du dajee ci ak ki nga xamante ni moom nee na gëm na yàlla. ku gëm yàlla gëm Yonentu bi dangay bëggal nit ñi lu baax yéene leen lu baax jokkook ñoom di leen fexe di leen jëriñ ci li nga xamante ni moom la yàlla jox. loolu moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yonent bi ne inna allaha yubqidul baqila fi xayaatihi assaqi inda al mawti nee na yàlla dina jéppi góor goo xamante ni dafa nay ci dundam waaye it tabee gannaaw dee am kooku Yonent bi nee na yàlla dana ko mbugal. alquran dañuy wax ne qutilal insaana ma akfaruhu fi ay sayin xalaqahu min nutfatin xalaqahu fa qaddarahu summa sabila yasrahu summa amaatu fa aqbarahu summa isaa saa ansarahu. loolu day tegtal doomu aadama ne ci suñ soqe ko ci toqal maniyu te it maniyu boobu ci la yàlla bind nit ba mu ko ci bindee it ci la ko bindal ak dee yàlla yombalal ko nga gis ne diggante dund ak dee dañu jege. nit ki fu mu dundoo ak fu muy deexee loolu benn la waaye yàlla mooy ki nga xamante ni moo ko jàppandalal ci mbir yi ba doomu aadama dafa war a nekk ko xoyof waaye wartu nekk it koo xamante ni dafa diis wartu nekk it ko xoyof bu ëpp it waaye wartu nekk it ku diis ndax diis amul njëriñ te it rëy amul njëriñ rëy moom lambaay yàlla la képp koo ciy fekk rek mu xotti sutura soosu mu xotti ko ci moom ndax doomu aadama daal nekk jaamu bi yàlla di jaamu yàlla bëggal nit ñi lu baax kum te ne dimbale ko koo xamante ni gis na lu mu la mën a dimbale mu dimbale ko bu dee ci xam-xam la mu gindi la ca bu dee ci alal la mu dimbale la ca te fexe jokkoog nit ñi ndax mën a am lu raw nit ñi bon fexeel ngay jokkoog nit ñi ndax nit ñi ñoo la fi nekk waaye bul wane ne man daraja du dara ndax it boo demee ci sët ya doo fa xàmmee ku xam ak ku ñàkk doo fa xàmmee ku suufe ak ku kawe. bon képp koo xam ne bëgg nga yàlla yëkkate la rek il faut nga nekk ko suufe man tawaddaa lillahi rafahullah mbir sax boo ko soxlaa mbiru àddina bi na nga wàcc ci nit ñi bu la ko nit ñi joxee nag bul fexe ba jàpp ne yow yaa gën nit ñi déedéet ki nga xamante ni moom bu dee dangaay bëgg a yéeg ci kaw garab gi nga am ay donk bëgg ñu defal nga mën a naaw ñi dindi benn donk jox la ñooñu ñi nga xamante ni bu gën di xam ci ñooñu la war a mën a nekk. bon nañu góorgóorlu xaat bàyyi xel suñu bopp dellu xaat suñu borom jaamu yàlla sellal te defar suñu diggante te xam ne nit daal mëntu weesee doomu aadama ndax nit rek la mën a àndal. bon ñu bàyyi ko xel bu baax bañ a rëy tey bañ a dijji ndax dijji amul lu njëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen hadis ne iyaakum wa su'a fa innaka ahlaka man kaanat qablakum mu ne iyaakum wa su'a fa innahu ahlaka man kaana qablakum mu ne maa ngi leen di moytundikuloo nay maa ngi leen di moytundikuloo rëy maa ngi leen di moytundikuloo it ak nay waaye maa ngi leen di moytundikoo ak rëy ndax loolu mooy li nga xamante moom bëggaloon ñi nga xamante ñoo leen jiitu woon mooy ñi leen jiitu woon xeet yi jiitu woon li leen yàlla mbugale woon loolu mooy ak rëy yàlla Yonent bi mu ñu koy moytundikuloo bon Yonent nee na man tawaddaa lillahi rafahullah. mbokk yi loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci fii suñu jotaayu alquran ci seen bi ñu tuddee faju mag ñi di jéggalu nag bu fekkee am nañ jumte bu rafetee ñu gërëmee ko jubee ñu gërëmee ko yàlla subhanahu wa taala bu rafetee ñu gërëmee ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu amee li nga xamante ni mooy li manki ngeen jéggalu ko jaam bi nga xamante ni moom mooy kii wax di leen dox dig daje incha allah ba beneen yoon di wax ne na ngeen abonné wu te di wëyal abonnement yi te ngeen di partager vidéo bi ndax loolu mooy di yaatal liggéey bi te di def seeni commentaire di leen jox dig daje incha allah si beneen jotaay di jéggalu ñëpp wa axiru daxwaana alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.